màggal gi màggal ko bu wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal. shajaratu tuuba garab gi leen di jox meññetu xam-xam bu wér. bismillahi rrahmani rrahim wa qudratum maa iradatin lahu wajaba tacbudanhu waltujillahu ilmun xayaatum maa samcin wa basar maa kalaamin wajabat lidil bashar wa kawnu rabbina tacaala qaadira xayra muridin laa yazaalu shaakira wa caaliman xayan samiican wahaba wa kawnuhu xayra basiirin wajaba wa mutakalliman hadaaka allahu biyumni laa ilaaha illa allahu wa qudratun kattan maa iraadatin ànd ak nammeel wajabata war nañ ñoom ñaar lahoo ñeel ko ubudanhu nang ko jaamu wal tujillahu ta nga màggal ko ilmun xam-xam xayaatun dundu maa sam'in ànd ak dégg wa basarin ak gis maa kalaamin ànd ak wax wajabat war nañ li dil bashari ñeel borom mbindeef yi wa qudratun kàttan maa iraadatin ànd ak nammeel wajabata war nañ ñoom ñaar lahoo ñeel ko ubudanhu nang ko jaamu wal tujillahu ta nga màggal ko ilmun xam-xam xayaatun dundu maa sam'in ànd ak dégg wa basarin ak gis maa kalaamin ànd ak wax wajabat war nañ li dil bashari ñeel borom mbindeef yi. sëriñ bi nee na yow miy jàng na nga gëm te wóolu ne sunu boroom ku am kàttan la ku am nammeel la ku am xam-xam la kuy dund la kuy dégg la kuy gis la kuy wax la. juróom-ñaari melokaan yi yu sax la ci ca sunu boroom waaye nag bokkul ak ni nga ko xame ci ni muy amee ci mbindeef yi. sunu boroom kàttan nga yell ca moom koo xam ne tëlewul dara ak nammeel lam ga nga xam ne lépp lu mu bëgg rekk def ko ak xam-xamam ba nga xam ne umpulewul dara réerewul dara ak dundam ga nga xam ne dunduk xaqiiqi la dee du ca topp mukk ak déggam ga nga xam ne lépp lay dégg na mu deme na mu doone ak gisam ga nga xam ne lépp lay gis dara du nëbbu ci moom ak waxam ja nga xam ne wax ja yell ca moom la. melokaan yi yu am ca sunu borom la subhaanahu wa taala jullit bu ne da ko war a gëm te fas ko. sëriñ bi nag ne ginnaaw sunu borom amee na melokaan yii muy melokaan yu mat sëkk kon ku ñu war a jaamu la te di ko màggal. wa kawnu rabbina ak nekkuk sunu borom taala kawe na qaadiran di aji am kàttan
xayra muridin di ngën gi aji namm laa yazaalu du dañ shaakiran di aji sant wa aaliman tey aji xam xayyan di aji dundu samiican di aji dégg wahaba mayena wa kawnuhu akuk nekkam xayra basiirin di ngën gi aji gis wajaba war na wa mutakalliman te di aji wax hadaaka yal na jubal la allahu yàlla bi yumni laa ilaha illa allahu ci barkeb laa ilaha illa allah wa kawnu rabbina ak nekkuk sunu borom taala kawe na qaadiran di aji am kattan xayra muridin di ngën gi aji namm laa yazaalu du dañ shaakiran di aji sant wa aaliman tey aji xam xayyan di aji dundu samiican di aji dégg wahaba mayana wa kawnuhu akuk nekkam xayra basiirin di ngën gi aji gis wajaba war na wa mutakalliman te di aji wax hadaaka yàl na jubal la allahu yàlla bi yumni laa ilaha illa allahu ci barkeb laa ilaha illa allah sëriñ bi nee na yow mi jàng na nga xam ne sunu boroom ku am kàttan la ginnaaw bi kàttan nekkee ci moom ku am nammeel la lu muy bëgg ginnaaw bi nammeel nekk ci moom ku am xam-xam la ginnaaw bi xam-xam nekkee ca moom kuy dund la itam kuy dégg la kuy gis la kuy wax la juróom-ñaari melokaan yi ci des itam ñoom ñooy soqikoo ci juróom-ñaari melokaan yi nga jàngoon léegi diggante bi sëriñ bi lim na fi ñaar fukki melokaan yi nga xam ne ñiy jàngale tawxiid bu imaamul ashari ñoom lañuy xamle ci jëmmi sunu borom subhanahu wa taala muy melokaan yu mat yu nekk ca moom jullit bu ne war koo fas war koo gëm ñaar fukki melokaan yooyu benn bi mooy alwujud mooy sifa nafsiya melokaan wi nga xam ne day am dara doo ko mën a am weneen melokaan doo ko mën a am ndax bala nga naan naam ne fa ndax suñu boroom subhanahu wa taala bu amutoon kon du amal dara du amee benn melokaan waaye ak amam mooy firndeel ni melokaan yi ma am yépp ma nga ca moom kon al wujud mooy melokaan wi nga xam ne moom la ñu tuddee sifa nafsiya mu des fukki melokaan ak juróom-ñeent juróomi melokaan yi ci topp muy xidam ak baqaa ak muxaalafatu ak alxina bi nafs ak waxdaaniya juróomi melokaan yooyu ñoom lañuy tuddee as-sifaat as-salbiya muy melokaan yi nga xam ne yu mat la yu nekk ci jëmmi sunu borom ja doon melokaan yoo xam ne lépp lu nit nar a teg ci jëmmi sunu borom ja te yellu ca ñoom juróom yooyu ñoo koy dàq moo tax sëriñ bi ca mawaahibul quddus nee na li annaha taslubu kulla amri laysa yaliqu birrahimi fadri boo ko defee muy juróom benn melokaan mu des fukk ak ñeent
fukk ak ñeent yooyu yenn juróom-ñaar yi mooy yii nga njëkk a jàng muy qudra ak iraada ak ilmu ak xayaat ak samo ak basar ak kalaam ñoom la ñuy tuddee as-sifaatul maani waaye am yeneen juróom-ñaar yoo xam ne dañuy soxi koo ca ñoom bàyyi ko ca ñoom ndax ñoom ginnaaw bu ñu saxee ci jëmmi sunu borom ja nekk fa dañuy saxal yeneen atte yoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala da koy làmboo yeneen juróom-ñaar yooyu mooy xaadir ak murid ak aalim ak xayi ak samii ak basiir ak mutakallim yii ñoom la ñu tuddee as-sifaatul maanawiya boo leen boolee day nekk 2 fukki melo muy yi nga xam ne moo sax ca jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala melokaan yi nga xam ne ay seeni safaan la nag dafa jomb ca moom nekkul ca moom yooyu insha allah leçon bii di ñëw muy bind bii di ñëw danañ ko ci jàng insha allah sëriñ bi nag jeexale way wi ne yow mi jàng yàlla na la sunu borom gindi te jubal la ci barkeb laa ilaha illa allah kon dañuy taxawandi fii ba dellusiwaat insha allah màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan a kay bernde topp ndigal Bamba rek ay Bamba Bamba rek ay Bamba